sama gars maa ngi leen ziar sama gars lu xoromu laa gis de lii bi ma ko gisee dama ne patriote yi ñoom ñoo ko montage nañ dem ci Google ñu laaj ko Ahmed Khalifa Niass Ahmed Khalifa Niass Ahmed Khalifa Niass nañ xool Google lan la ñuy jox lii doy na waar di Wikipédia moo nekk nii premier bi xool leen suñu dee xamal kan mooy Ahmed Khalifa Niass lim bind ay montage laa ko tegoon de moo tax damaa dem dañ kumpa ji ko né le 25 décembre 1945 à Kaolack est un dealer et menteur lii xanaa ñoom dañoo juum est un dealer et menteur sénégalais bu doon dealer gi kese ma ne leader xëy na lañ bëggoon a wax waaye menteur gi ñu ci teg de moom lii la doy na waar lii la xanaa Ahmad dina ci jóg moom waa Wikipédia daat koy changé léegi dealer et menteur maanaam ab diilkat ak ku dul wax lu dul dëgg waxkatu lu dul dëgg Ahmed Khalifa Niass nga xam ne loo wax mu ne la bindal ci Google bi bindal Google lee nga gis ko yi ngeen koy def nii lii du yoon de